man na bi depuis boobu ba léegi maa ngi leen di xaar ñu ñëw war ma waaye sama place bu bees bi ma jaay. mooy dëkkandoo yi boobu ba léegi ñooy jaay. man tey luñ jaay mosuñu ko jaay diaspora man loolu ma jox. 800 ñaar lañ la war a jox. ma calculé est-ce que pour loolu. lii yëpp la war a jox aluma la alma su ma jaayee joxe aluma la daana dinga man maa yow moom yëgul moom jaay gën a sama maa la gën a bëgg yeneen bi fuuf léeg-léeg way ma bëggu yeneen way leen sëñ Babacar yow laay daana diga daana diga yow laay wayal daana diga laay wayal daana diga laay wayal daana diga laay wayal daana diga yow laay wayal daana diga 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 ma way ndar ndar la daana diga sila ma way ndar ndar la daana diga yow de laay wayal daana diga yow de laay wayal daana diga daana diga daana diga daana diga waa gën leen place sama côté la ñëw wuy ma sama côté la ñëw non parce que man mënoon nañ laa way kase mu yem ci way kase mais bi ne yëre yi baax ak gaale yi rafet gàcce gi yaa nga féetoo loo xamul day daanu àggali seen baati xuur yéen ay nabi ngeen yéen da ngeen a mën a way seen maxrajul xuruuf baaxul yéen seen amalul faqamaan baaxul ma leen di sagal pour indi leen fii pour ngeen way ma yéen waay patron waay seen supap bi yàlla na yàqu man Michelin rek laa gis nit koo xam ne du toog place am koo xam ne dafa yaakaar ne wis mooy jaay. ay wisi saabu mais xoolal bagage mi nu mel. koo xam ne du fëgg du bale. nga bàyyi ko ak place am. lii mënu ma ko seetaan waaye lii dama koy def. doo maandu. lii dama koy def nga jox. man lii dafa baax. waaw baax na. ñun ñuy baax fi ñun. baax na. waaw ma dimbali ko rek def ko te yàlla rek. bàyyi ko xam boobu noonu kii lu si am bëriwul. ngeen ñu dégg. ok dégg bu rëy. ñëw nga. lii de waaw noonu jéem a vite fait. Sidi waaw wuy ma di nga coow li nekkul maag yow Sidi coow li maag sa patron la Sidi nag bu fekkee yow da nga see bëgg a dugg non parce que yow yaa ngi toog sa buntu palaas non déglu ma si la yaa ngi toog sa buntu palaas moom buntu palaas sama palaas di nga Sidi dama lay dóor ba rey la di nga Sidi mbir mi du maa yaa ngi dépassé boobu non moom moo ñëw sama place moom moo ñëw sama place non moom moo ñëw sama place fii sa rëdd baa ngi nii sama rëdd baa ngi nii moom moo ñëw sama place dégg ma la gis nga yow baadoola bu bon nga yéen damay bàyyi sama place fii ngeen wis ay gàllaaj pour ngeen di jaay yëpp gis naa ko de. li ngeen def gisuma ko de. maa koy gis
baadoola nga da ngeen yu si gàllaaj yéen da nga foog ne lépp maa mën la da nga foog ne lépp yow ku ñemee maa mën nga baadoola bu bon nga yow si laa wuy ma mbir mi xam nga lan man damaa war a génn damaa war a génn wuy ma kaa leen ñu wàcc man damay tëj place bi dama war a ñibbi yow nag xamoo sa bopp dama war a génn rek wàcc heure bi wàccuñu waa léegi yow fa nga nekkoon sama léegi loolu sa yoon nekku waaw wuy ma yaay dàq sax suñu client yi. loolu sama yoon nekku si loolu sama yoon new dégguma si laa nañ tëj place bi yow toogal si laa dañuy tëj place bi wër na yàlla xamoo sa bopp wàccuñu wàccuñu de tey la nekk wuy ma si laa ba suba léegi nag. ñu fanaan fi fanaan fan. wutal benn pot lañ xalaatuma ko. tëb booy mënu jot na ñu ngi wut solution de. Aujourd'hui aussi, c'est... je te rappelle plus tard. Sur place baa ngi nii. ok affaire de grand. ok waa Acum. waa kii soo waay. yow lan la lépp jàmm. yow kii xamoo ko. kii mooy Omar Bougane doomu Bougane Gueye Dany. kii ku ko déggul xam nga ko. ma ne fii war nga fee ñëw. bërëb bi boo fi ñëwee war nga fee ñëw. ñu lay nuyu bu baax kii mooy Omar Bougane. boobu ba léegi moom mooy laaj place bi. wuy ma bul am looy ragal wala looy tiit. tu seras à Bakel incha allah. tu seras avec la Bakel. incha allah. sama baay bëgg a dem Bakel. police yi tak seeni oto. ne ko doo dem Bakel. billaay mu forcé dem Bakel. ñu jàpp tëj sama baay. xoolal loolu. moi. Sonko. jeune fille de Bougane. je serai à la Bakel. incha allah jeune fille de Bougane. kay toog yow kii yow foo jëlee link yi. waaye non xam nga TikTok lañ xamante mu envoyé message di ma laaj place affaire de grand fan la. tey jàmm mënoon la demee. macha allah macha allah place bi rafet na. macha allah. mais li nga bàyyi nii rek Kër Massar pharmacie 24 heures. foo laajte place si daal fii. moo nekk nii yomb naa xam quoi moo tax yow bi ngay ñëw loo jël localisation bi nga. localisation bi laa taal moo ma indi kër ok non noonu lay doon. dañuy liggéey de gis nga place baa ngi nii de. nii ngeen kontaan. te sama baay du mag. dëgg la grand la. waaw grand la moom. te bu jëlee réew mi bëgg naa muy ñëw di solo fii. incha allah waaw loolu am na dinañ ci am mbégte. parce que kaso du dara. dëgg la dara moom. Diomaye daa nekk kaso. waaw génn. nekk président. Sonko nekk kaso génn nekk premier ministre. yombul kenn kon sama baay bu duggee kaso bu génnee. war na doon président. day nekk président. su ko raw sax wala kaay présenté ma sa bagage yi ma jëndal sama baay. waaw bagage yaa ngi fi. yow moom bàyyi ma def la comme sa baay rek. waaw. mën nga lakos yi. doom ja baay ji. dëgg la lakos yi day rafet. xam nga. macha allah lu muy jër. lakos yi 10 000. 10 000. waaw. jëndee naa ko 200 000. 200 000 cum waay. li nga ngi nii. ay président. yii saa. billaay da nga doon sa baay. li nga ngi nii li. lakos yi 20 000 lay jar 20 000. 20 000. 20 000 waaw. jëndee naa ko 400 000. waay. ay président waay. yi xaaral ma jë wutal ko. waay yaa baax. wala ma 600 000. 600 000 en temps. chemise yi nii. 35 000 lay jar. 35 000. waaw. jëndee naa ko 500 000. 500 000. am bii tamit 35 000 lay jar. 500 000 encore. dëgg la. 1 million 600. xaaral ma génne rek. mooy yow si laa yow da ngay fond de. jiin yi day rafet. waaw. mais lii du jot sama baay. du pour sa baay. da ngay jëlaat da ngay jëlaat. damay jëndaale sama baay. Bougane moo ngi tax. dama ne kii baayam kilifa la. génn na tey. génn. jël sama baay génn na. xoolal ma loolu. benn jiin bu ngande rek. booy fereen ma def sama baay xale. laa la ko baalaat baax na. bii jot na sama baay. jot na sa baay jot na ko. lu muy jar mën na sol bi bii 35 000 moom it. 35 000. waaw. jëndee naa ko 400 000. nañ ko yemale fii. booy. yow may naa la 500 000. waay jërëjëf. sa baay nii la ko daan defee. jërëjëf waay 2 jërëjëf. millions 500. léegi jërëjëf Gaydane. total bi jërëjëf Gaydane. lii 2 millions la. total bi 2 millions ak 500 000 muy 2 millions 500. 2 millions 2 millions 500 500 waaw. léegi qu'on va faire. waaw. sama baay bu toogee. su toogee fan. bu nekkee président. dinaa ko jël si. yàgg dara. Aujourd'hui aussi c'est. président de la république. président de la république Bougane Gueye. waaw. encore lan lu xew. Mislin la de. lu xew. encore Mislin lan lu xew. yow Mislin nga fi indi naa ma ay doomu Bougane Gueye. lan moo la jógee man TikTok la. message TikTok la ma message envoyé. TikTok la ma ay kii. waaw mais loolu la. gënoon nday place. Mislin la de. lu xew. encore Mislin lan lu xew. yow Mislin nga fi indi naa ma ay doomu Bougane Gueye. lan moo la jógee man TikTok la. message TikTok la ma message envoyé. TikTok la ma ay kii. waaw mais loolu la. gënoon nday place. tegu si kanam ay saa. tegu ci sa at nga naan dafa dara maa def. booy dóor man ngay dóor. booy dàq man nga war a dàq. oh. mais dooméram bi mën na sañse de. lim sol moo koy jaay. si la façon affaire de grand la. côté pharmacie 24 heures.
oh loo bëgg am na fi mais damay ñëwaat. damay Bakel ba ñëw damay ñëwaat. je serai avec les places de le Gara. aujourd'hui. ba tey képp ku ko jël incha allahu taala mën nga am 30 minutes 5 à 30 minutes ci sa kër soxna incha allah bu traitement bi jaar yoon te nga jël ko ba mat incha allah waaye day ànd ak pommade nag boo xam ne daf koy jëfandikoo di ko jiwoo waaye lu wér la wallahi ay composition la garab yi dem na ba 5 garab 5 ren waaye macha allah daal macha allah dañ ko bàyyi xel képp ku ci bëgg a def commande garab mi ngi doon 20 000 francs lay jar waaw 20 000 francs lay doon incha allah ñëw jox la pommade bi jox la itam sachet bi incha allah boo bëggaatee beneen sachet encore bu waa 10 000 francs doon sachet bi 10 000 francs doon pommade 10 000 francs muy 20 000. cum dama ne waykat yi dama ne le golden boy de la musique sénégalaise ku ne xam ne ni lu ne way nga ko fii ku ne tëgg nga dama ne waykat bu mag bi si la façon dama laa indi tey gan goo xam ne ni ñëpp ku ne bëgg mu ñëw sa place waaye kii ku ne xam ne ni kii ku xeere la. merci beaucoup. jërëjëf. man dara jaaxal ma si wax ni yëpp. da ngeen a dugg si rek sama xel dem si pull yi ngeen sol mais pull yi nii man maa ko indi Sénégal di ko jaay. loolu dëgg la waaw. booy bi may teel sama piano bi. moom laa gis sa TikTok nga dugal publier pull yi. moom laa yónni pour man am na benn booy bu ma si jaay naa ko si 5 pull. dëgg la yooyu noonu quoi kon noonu lay demee. macha allah. xamoon naa ni bu ñëwee mooy ramasser lépp. nii la ma ko waxee woon. jërëjëf te maa ngi dégg li ngay def lu rafet ci diaspora bi dégg naa diaspora bi yëpp fii la ñuy jëndee. waaw noonu la demee dëgg la leen di jaay qualité. dëgg la li ngay def ci TikTok bi. jox na ma bopp nag. rafet na naagis na ñëpp ngi apprécier. mais gënal góorgóorlu dina baax. dëgg la parce que man fi ma toll ci way nii. non gënoon na metti trop ci man. dëgg la demoon nañ ba liggéey ma jàpp sama baat. billaay heure bu ma wayee mu gën a neex. dëgg la dëgg la Sidi moo la fi indi nag. moo jàpp si. voilà ins bi clip boo mën a def. ak son booy def wax ma ko man ma. damay tourner clip ginnaaw suba. jeex na sa location waxatu bu dajee gëstu la. kon kay yére yi ñuy tourner clip mën nañu ko paqueté loolu ñu jël ko yu daal koy yóbbaale comme te ginnaaw suba la. dëgg la ñu jël ko rek yóbbu ko. loolu benn léegi clip boobu ngay waaj a génn. ñamal ma ci tuuti. ñamal ma ci tuuti rek. parce que mooy def ñuy dundal. wuy ma xoola xam nga sama baat neexaayu baat bi mën naa yuuxu fii clip bi. am ku yomb rek for ko. sénégalais ñu ni neen la. sénégalais dàq pirate sénégalais dàq pirate. loolu duma ko def. dëgg la. duma ko def waaw léegi ñamal ma leneen may ma tuuti. acapella rek may ko acapella rek ñun ñu baale waaw nañ di jéem a xool ci affaire de grand bi. clip bii di ñëw nii nga yaakaar ne sama baat mënul dee si may ko rek lu mu ok amul problème. c'est la façon affaire de grand yi. mais. mais ma dox. mel Kumba si lañ jaar léegi laal fa. dina bàyyi lekk mbedd quoi parce que des fois da nga leen di bëgg dimbali. waaw cere bi la. garaaw ba am forcé rek. si la affaire de grand yi borom yére yu rafet yee. Misle. non. Misle man lan laa la def wax ma lan laa def ngir yàlla Misle yow wax ma man lan laa la def yow Misle lan moo tax yow ngir yàlla yow lan moo tax yow. yow Sidi lan moo la dugal si ngay ànd ak kii di jéem a teganteeg din fii nii di ko fi indi naan. billaay li nga foog du loolu. billaay li nga foog du loolu. xaaral ma jël benn affaire kii ma yaay. mais kañ laay def dara mu jàll. kañ laay ñëw am fi dara. kañ laay ñëw même bu fekkee benn caleçon sax ñu yëkkati ko man ma jàpp si la comme te mënuma may mu yëkkati caleçon bi ne ma am. waaw mais commentaire yi ñaanal leen ma ko te yàlla tax. Abba ñëw na Abba ñëw na Abba ñëw na affaire de gara Abba ñëw na Abba ñëw na Abba ñëw na affaire de gara affaire de gara tey gan gu maga laa leen di. kii moom du ma la ko présenté moom instant moo téye tawoon. maa ngi gis affaire yi mu ngi nice. mu ngi nice. mais dama am plateau ak tos. waaw parce que dama bëgg xool ci affaire parce que maa ngi gis mu ngi nice trop.
waaw xam naa ne moom dañ koy jéem a def xam nga. keroog ba nga invité gars yi maa ngi gis sax nga naan leen yaa ngi gis affaire rajo. waaw yaa ngi topp maa ngi topp comme ni may toppee Coca-Cola. waaw noonu laay toppee affaire ragal. loolu kese kon naka ngeen di ak affaire ragal. léppay baax. yow sa émission bi dama lay solo. noonu lay demee mais nag. man xam naa say style. xam naa boo ma ko joxee après émission bi dañuy tëdd sa tur ñun moom noonu la ñuy demee. waaw après naa fi andi toos. andi fi. ak ñoom ma xital ñoom ñëpp. gars yi lay demee. waaw Aba xam nga Aba noonu lay demee Aba du jënd yére parce que bi ma demee Qatar la sama pour bi am problème. dëgg la moo tax faa ma ñëwaat Sénégal pour. supp yi ñu fa naan la nag. mën naan koo xam supp yi la. suppu Qatar yi. yaa ka fa am. voilà affaire de grand. mu ngi nice. bu baax a baax. ok. léegi lan nga bëgg yow carrément. ñaata ma dem. mais jarul wax ji di bëri nañu mbuusal rek lu ñu jox baax. kii di Aba lu mis ne nga daan may kii def ma mën a dóor. ban misalaay. ak gisoo nelam bii nii. kii di may wax mu diw xoolal li. ba du yaram bi nga gis. ki dafa am yaram Qatar bu ñu jugee moo tax yaram bi nga gis. Aba kañ la pata bu xëy Aba kañ la bëgg nii. ñeew yi ñu doon jox si naari la. mis ne la rek. oui ma mis ne génnal nday place. te bu mu la ko wax ñaari yoon. sa nel bu nga xam may toog dara ma rebelle Aba. xool rek. kaay waxtaan. daal xaw ma la mooy solution. man maa ngi bëgg laaj loolu nga ma koy laaj. mais sa dund lii am. léegi kan laay yow Fadam nga gën a niróo. kii dëmm la nga gën a niróo. kii dëmm la duñ jàpp. yow ñëpp a jaagatu yëpp nañ feeñ TFM ba mu des yow. salaamaaleykum nuyu naa leen di leen ziar tey nag nee naa la dama leen indi seen boutique Jàppandal mobile waaw Jàppandal mobile bi leen di jaay tous les accessoires téléphoniques Jàppandal mobile bi leen di jaay ay téléphones yu dëgër ay téléphones de marque bépp marque téléphone boo bëgg nee naa la mes amours am na biir boutique Jàppandal mobile dañuy jaay ay Samsung yu baax Samsung boo mënta bëgg da nga koy daal di am foofu am nañ ay Tecno am nañ ay Itel KLC am nañ Spark 10 am nañ Spark 20 am nañ Pop nee naa la dañoo daal di meilleur yow mi nga xamante ne ni da nga yore sa téléphone ba yàgg nga bëgg ko changer nga bëgg a essencer téléphone ma chérie da ngay daal di ñëw ñoom ñu defal la essence bu mucc ayib bépp marque téléphone boo bëgg am na biir Jàppandal mobile. Jàppandal mobile nag mi ngi fii ci Touba marché Ocass nee naa la si buntu maquette bi serrant bi moo nekk Aliou Niang ma jox leen numéro de téléphone moo nekk 77 337 94 95 nee naa la Jàppandal mobile daal soo bëggee ay bagages yu mucc ayib soo bëggee accessoire téléphonique yu mucc ayib da ngay daal di ñëw foofu dañuy jaay chargeur dañuy jaay protège téléphone dañuy daal di jaay ay écouteur dañuy daal di jaay ay batterie yu dëgër dañuy daal di jaay sax ay airpod original airpod yoo xam ne bu da nga si mën a wuy téléphone da nga si mën a diglu ak sa téléphone nee naa la ak Jàppandal mobile dafa ñëw pour yembal na leen lépp le numéro encore une fois c'est le 77 337 94 84 77 337 94 84 mën ngeen daal di woote heure bu leen neex da ngeen ñu daal di jot Jàppandal mobile est toujours là pour vous merci.